salaam sama gars yi bëgg naa leen wér ziar naa leen jox naa leen seen wàccuwaay seetaan nañ Bougane Gueye Dany mu toog wax lu ko neex offensé président Ousmane Sonko lu ko neex mais lenn rek laay wax état bi bàyyi leen ko mu dem élection. Bougane mii dafa bëgg dem prison mais bàyyi leen ko mu dem élection bu ko kenn jàpp loolu rek laay ñaan état bu Sénégal. Assane Diouf déglu nañ la bu wax déglu nañ la mais dégguñu la yow Assane bal perdu nga Assane il est temps nga wuti loo def wuti liggéey boo yaakaaree ne ànd ak président Ousmane Sonko da nga koy santaas mu lay jox xaalis nag nga sa bopp c'est mauvais perdant Assane Diouf. mais Bougane mii lenn rek laay wax tey du ma wax ci moom lenn état bi laay ñaan nañ ko bàyyi mu dem élection parce que parrainage mu dara amul ba mu dem prison de na dem élection ba pare ci lay xam